La crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi. ku ne nekk ci parce que li ñu leen sant mooy góorgóorlu leen ba fukki weer ak ñett yi di ñëw lu ngeen ko mun a jaarale mais utal leen ñu loo xam ne Ousmane Sonko du nekk candidat. waa lii lépp soo ko dajalee ci justice nga boole ko nit ñi jàpp chaque jour démb nit dafa ci mujj démb ñu jàpp ko. te nit taxaw na fii ne rey leen Ousmane Sonko procureur waxul ñun dañoo dem ba léegi mbir mi daf ñoo soof moo tax dematuñu duñu déposer ay plainte soo seetloo bis bu ne nit saaga ñu attaqué ñu saaga xeet bu ñu bokk saaga région bi ñu bokk nga xam ne lu garaaw la ci équilibre réew mi doo dégg mukk justice yëngatu boo waxee ñu ne dafa attaqué institution judiciaire moo tax ma ne ñun benn adversaire lañu am ci politique jamono ji ndax ñoom la Macky Sall di jëfandikoo Macky Sall xam na ni moom ak parti ak coalition xajuñu ci ñoom wallaahi xam na ko te Omar Ba xam Diallo mii jël ordonnance am démb billaahi wallaahi watallaahi xam na ni waxul dëgg bu wéeteeg boppam xam na ni waxul dëgg xam na li mu def du droit xaw ma nag ndax dañ ko menacé wala dañ koo jox xaalis wala mbirum mbokk la moo xam waaye xam na li mu wax démb du droit moo tax ñu wax nit ñi nag nii ñun dinañu xeex man de li may wax li ma waxoon 2021 lay waxaat constitution dafa ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu xeex am nga sañ-sañu résister Macky Sall dafa war a xam ni li ko tax a sonn mooy nu muy def ba toogaat ci réew mi téye réew mi su ko jaralee benn ñun li ñu tax a sonn mooy fexe ba réew mi teguwaat ci yoon démocratie ñëw fi alal réew mi des ci réew mi sàcc mi jeex fi loolu jaral nañu téeméer moo tax bu yaakaaree ni police ak gendarmerie moo ñuy tiital ñun ndax na boppam injustice bi bëri na ci réew mi manifestation sax mënatuñ ko def te chaque jour ñu autoriser leen ñoom loolu ñëpp a ngi siy teg seen bët may wax ni droit boobu ma waxoon man 2021 ne j'invoque mon droit moi Ousmane Sonko mon droit personnel à la résistance ñu dem créer seen dossier ne appel à insurrection tey laa ko gën a wax ni buñ ci tollee parce que mi baa ngi dem de mais dinañu xam ni mën nañu la ñuy def te ñeme nañ ko booy dee ci àll na la gaynde rey booy daanu na nga daanu avec dignité nit boobu sa dignité jógee fii dara desatu fi man loolu laa gëm te gëm naa ni ñi ànd ak man yépp loolu la ñu gëm ma yokk ci nag nii kilifa diine yi ci réew mi mbir mi bi mu amee daaw jéeg man demuma seeti kenn dewma ci benn kilifa diine ne ko wax ci dewma ci benn kilifa aada ne ko wax ci xam ngeen lu tax ñaar rek moo tax benn orma gi ma jox kilifa diine yi ba yenn yi du ma bëgg dugal leen ci dama naan nañu def li ñuy def rek lu yàlla def ñu xam ni lii la ñaareel wax naa leen ko léegi dama gëm yàlla d'abord waaye gëm ni askan wi tax ñuy sonn askan woowu du toog di ñu seetaan ñu ñuy faagagal moo tax bi may wax askan wi laa waxal mu amoon nag ay kilifa diine yoo xam ne teel nañ cee àddu wax ci wax ju am solo ñu ràññee ci ku lim juum nag waaye ñu ràññee ci sëñ Habib Sy Dabakh yeneen bi ngi fàttewul tax fàttaliku taxawaayam te li mu doon wax buñ ko teeloon dégg mbir mi du egg foofu mu yegg noonu yéen ngi ciy fàttaliku sëñ Fallou Mbacké Jumaada rahimahullah nga xam ne ci diggante bi yàlla def na li gën ci moom lam ci doon wax buñ ko déglu woon mbir mi du egg fi mu egg ba li ci yàqu ci ak ñeneen ñoo xam ne ci seeni xutba nee naa ko lim juum ay imam ay ustaz ay prêtre
ñu bëri ñoo xam ne waxoon nañ ci te ñun du ñoo dem laaj leen wax leen parce que dañoo jàpp ni bu ñu bokkee réew mi ñoom ñuy suñuy kilifa ci fànn googu ñu nangul leen ko bu ñu gisee lu nar a yàq réew mi aajowul ñuy xaar ba ñun ñu ñëw ne leen wax leen ci parce que tuuti nañ torop ci wax leen lu ñu war a wax ak lu ñu war a def waaye malheureusement kenn dégluwul woon ba mbir mi egg fi mu yegg bu mu yeggee fi mu yegg it gëm naa ne kilifa yépp def nañ ci liñ ci mën a def waaye sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér dafa jël ay ndaw yebal leen yebal ndaw bu mat ndaw nag muy sëñ Basiru Poroxaan bi mu ñëwee ñun ñëpp dañoo daje fii lañ ko recevoir hôtel Mamoun yéen la presse a ngi woon foofu mu wax ci kanamu àdduna yépp nag parce que du loo xam ne dañoo tëju woon ci néeg di ko wax moo tax xawiwuma fi sutura li may wax yépp su ngeen duggee léegi ci YouTube gisaat vidéo yi mu wax ñëpp dégg ko mu ne kilifa gi dem moo ma yónni nee na daf leen ñaan ngeen teg mbir yi ci suuf manifestation yi ngeen war a def suba ak fan yi di ñëw ngeen may ko bàyyi ko waaye yemul foofu li ngeen xam ne moo leen métti ci réew mi da ngeen ko tënk ci kayit teg ko sama loxo ma yéet ko moom dina ci dox lim ci war a dox bi loolu amee ndax dañoo am kuréel gu tudd M2D mouvement pour la défense de la démocratie bi mu amee mouvement bi yëpp daje waxtaan ñu ne kilifa gi ñaan nañ ko nangul looloo andi woon dal bi amoon ci jamono jooju dafay baax ñu fàttali parce que jamono jooju bu ñu bàyyi woon xale yi continuer li ñuy def ñaari fan lañ ciy teg ñaar moo mun a am soit nguur gi dina daanu wala li fiy rot ci bakkat dina bëri trop man ca lañ ma doon doog a bàyyi le 6 laa génn ma jël le 8 laa génn le 8 mars ma jël sama responsabilité fii ci salle bi laa def conférence de presse leader yëpp nekk fi ne leen nii la demee M2D def conférence de presse ñu ne kon mbir mi ñu ngi ñaan ñëpp ñu bàyyi mu sedd kenn ku ne dellu këram loolu nag doonoon ndam ci Sénégal ndax àdduna bi yëpp dañ ne xool leen modèle sénégalais bi du tubaab moo jógee fële ñëw àtte suñu du Nations Unies moo ñëw àtte ñu du Union africaine moo ñëw àtte ñu du CEDEAO moo ñëw àtte ñu ñun ñoo am suñu modèle fii ci biir réew. La crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag